الصدر تمكين لا نزلنا ايوه إلى الصدر إلى السماء إلى الأرض إلى السماء. mbokk internet Mali Actu, la chaîne des surprises et des grands événements ci bis bu màgg bi nga xamante ni macha allahu taala bisu alquran la di bis boo xamante ni ndongay daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci arabo Mouhamadou Lamine Diémbe tey ñoom ñooy def seen conférence bu mag macha allah dëppoo le 17 septembre fii ci cité gendarmerie Jaxaay du ñu def lu dul taataan kaddu yi nga xamante ni ñoom la xale di wax waaye ànd ak yéen ak ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Diémbe muallimul Quran boobu nga xamante ni Baye Amadou Camara rek mooy léppam moom lay waajee moom lay wàlle di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te defal ko ay wér te dollu ko ay tawfiix ci darajay rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye rawatina ci bis bu màgg bi nga xamante ni moom mooy benn fanu gàmmu di bis boo xamante ni macha allahu taala buddu yëpp ubbeeku na ci mboolem tarixa yi ñu waajal bis bu màgg bi nga xamante ni moom mooy gàmmu ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon duñ def lu dul ànd ak yéen rek dugg ci biir macha allahu taala taataan conférence ak taru yu am solo yi nga xamante ne xale yi dañ koy def waaye nag macha allah li xale yi di wax neex na waaye jaaxal na ma xaaral ñu déglu ko. ina nasu bi watee na ko nasu na wattu suñu borom na watee na ko wattu ko mooy bu tere wóor bi ina nasu na waxu suñu borom la watee na ko wattu ko yommene bu wóor bi inna nahnu nazalna mooy téere bu wóor bi mooy téere bu wóor bi inna nahnu nazalna wa suñu borom la waaye am na leneen lu ci laxasu boo ñu leeral baat yi looy wax. waaw dafa ne inna nahnu nazalna wax suñu borom la xale yi moom waajal nañ leen bu baax moom waajal nañ leen bu baax sax lépp loo xamante ne lu ñu war a mokkal la rek mokkal nañ ko muy seen saar ñu war a tari hadis yi ak woy yi nga dégg ni ñuy woy nii yëpp mokkal nañ ko. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. Baye Sagna Baye Sané moom moo war a tari qul huwa allahu ahad. Allahu ahad Allahu samad ولم يكن له كفوا أحد. ليس يكاسد إذا وقب ليس ينفاسات في المقر ليس يكاسد إذا وقب إذا خسر. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. man de maa ngi tudd Aïssatou Malou Sonko di fii Kër Masala nekk di bàjjen ci Cheikh mi organiser conférence bi ndaxte papam ak sama doomu nijaay la ndaxte moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay donc Cheikh sama doom la idée bu mu am ni ñoo ngi koy rafetlu di ci gërëm yàlla ndaxte lu baax la ñëpp suñu jógoon ni comme moom ni mu jógee ni dañ ciy sant yàlla di gërëm ndaxte yokkute la ci biir kër gi di yokkute ci famille ndaxte alxuraan ñëpp xam nañu lu mu doon suñu kon nag lii su ñëwee ba ci suñu kër ji Cheikh mii di xale am xel bi dañuy def lu dul gërëm yàlla jiti sant suñu borom ndaxte tawfeex la sant yàlla la daal laa ko mën a tuddi di ko ñaanal yàlla aussi mu law ci biir famille bi yàlla mu am ñi nga xamante ni tamit
topp nañ ci ay tànkam ba alxuraan sax ci suñu biir famille. آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله. ما شاء الله. لإيلاف قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم. waajuri jërë ngeen jëfate dëgg-dëgg yéen ay jàmbaar ngeen jël seen doom yi dugale ci daara ngir ñuy jàng alxuraan bés dina jot ñu takk say tànk takk say loxo jëmale la yàlla laa ilaha illallah laa ilaha illallah muhammadu rasulullah alayhi salamullah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. تكبير. geste bu mu def nii geste bu baax la ñu ngi kontaan di koy ñaanal di koy gërëm di koy sant yàlla mu gudd fan yàlla boole ko ak njaboot bi yet jox ni ci daara bi mu koy jàngale kontaan nañ bu baax suñu xel sedd na guy. ما شاء الله. ما شاء الله. تكبير. وسلام سيد بكيد بنانا من نباتة ست من إيماني موكم يالا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح أرأيت الناس يدخلون في جراء أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. man maa ngi jógee ba croisement Tivaouane Peulh te am na tam ñu fa jóge am na ñu jógee ba Parcelles ñun ñëpp ñi fi neen ñëpp ay mbokkam la ñenn ñaa ngi ca waañ ba man bàjjenam laa dégg nga di ko ñaanal yàlla fa mu bëgg a egg yal na ko fa yàlla eggal yàlla may ko xale yi dari maa ngi soxol tooy. billaay billaay ndeysaan alxuraan a mel noonu neex kontaan bégte xam nga alxuraan a mel noonu alxuraan billaay alxuraan a mel noonu dama kontaan ba sama xol tooy waaw di ko ñaanal yàlla rek di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax yal na ko yàlla may gudd fan ak wér ak mujj gu rafetal te mu tax yokkute yokku ba yëg ko ci barka nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشى والسماء وما بناها والأرض وما دعاها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح
جزع وخذها من دفع كذب ثمود بتقواها إذ انباخ أسحاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فانكوها فدمدم عليهم ربهم بذنبه فسواها فقال لهم رسول الله ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. ما شاء الله. تكبير. الذي خلق الإنسان من علم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجع أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاسبة خاطئة فليدع النادية سندع الزبانية كلا لا تطع واسجد واقترب صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله. تكبير. فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها صدق الله العظيم. ما شاء الله. ما شاء الله. ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. moom sama doom ñoo bokk tariixa ci Baay Am Mansour sama doom ju baax la moom Seex toujours mu ngi ñëw sama kër ndax moom sama doom ñoo bokk daayira waaye ku baax la ku am diine la ku dëggu la doxul ci dalay caaxaan wax dëgg yàlla jéem xale bu baax la lii mu def nag yal na ko ci yàlla jàppale Baay Am moom it ku baax la Seex ak Mansour booy xool sax day mel ni moom la gën a bëgg ci ay taalibeem waaw ñu di ko sant moom it di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak njabootam. sallallahu alayhi wa sallam su yonent bu tedd bi nee na leesal xina an kasratil maali riche nekku ci am xaalis bu bëri wala xina nasi waaye riche mooy nga maîtriser sa bakkan ba du la mën def loolu ba rawaabul xarir. macha allah. macha allah. wax dëgg jure. balluwaay bi du fenn lu du ko sëriñ bi Mawlana Baye Amadou Camara noonu la ko royee wax ne ndax sëriñ bi dafa def internat ne moom amul fayeeku moom it mu dikk ne kon dafay roy sëriñ bi moom it def na internat ne amul fayeeku waaye loolu dafay tegtale rek ànd ak nit ku baax gis nga boo ànd ak nit ku baax rek foofu yàlla daf lay baaxal kon nañ da jàpp si alxuraan di ànd ak tamit nit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo baax lii sëriñ bi def mi Mawlana Baye Amadou Camara su fekkoon ne ñu bëri loolu lañ defoon nit ko noonu léegi tey jàng yomb ndax koo xam ne taalibeem nga koy roy rek si li nga koy royee mooy sampu daara te doo xam fay. mënoon naa téere yi waaye am na lu des si man ndax wëlu yàlla noonu lay mel gis nga maqaamu ba mëntu yor ak loo pare boo dajee ku pare boo dajee góor gi day def si yow daal mais c'est daal si bi nga ànd ak baay boobu daanaka lépp pare nag mais am na lu baay def si moom nag am na lu baay def si moom. Corno Assane dem bi muy ànd ak baay mais boobu beneen corno woon corno bu ànd doon baay bu ko neexee sos tarixa boppam mais dafa am lu ndaw lu ko manqué woon gis nga lu yonent wax ne dañoo tabax kaaba gi ba mu rafet ñu bàyyi fa benn brique bu ñu war a teg ku romb rek naan brique bii de buñ ko tegoon ndaw kaaba gi rafet yonent ne man maay brique boobu noonu corno noonu la meloon dafa mel ni kuñ tabax kaaba ba pare bàyyi benn brique bu ñu war a teg bàyyi bi ko tegal ko brique bi waaye bi koy tegal brique bi sax brique bi or la ko tegal mu gën a rafet brique yi nga xam ne nii moom moo fa nekkoon kon du nit dafay jàng alxuraan jàng xam-xam jàng téere bàyyi mun a firi téere yëpp ñu ne ko pare li des moo ëpp li am parce que sa diggante ak sa borom kiiraay yi si nekk dagg ko moo ëpp njëriñ moo gën a am solo te loolu alxuraan munut ko leneen munut ko waaye ànd ak nit ku baax rek mu daggal la ko bu la ko daggalee ba pare nag alxuraan moom mën naa def settantal ge mbir yi gën a baax ak lépp mun na ko def
kon ñu ngi koy ndokkeel suñu sëriñ Mawlana Baye Amadou Camara wax dëgg yàlla jàmbaar la ndax baabul sax soppeeku na léegi oustaz la waaw baabu laa tere ndax léegi moom mooy sama trésorier lañ koy wax xaw ma su ma génnee moom may xaar si daara ji te léegi sax day déglu booy waaw loolu kay kon nga xam ne fatu la te dañoo gëm ne ñeneen ñu mel noonu danañ ñëwaat waaye li ñu koy def mooy ñaanal ko projet yu nekk si boppam si wàllu internat ak si wàllu l'islam yàlla matalal ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo toog mu ne ma Oustaz ma ne ko mu ne ma bëgg naa liggéeyal l'islam ba ñëpp xam ne man liggéeyal naa l'islam commencement am na xaw na jafe waaye bu ko commencé woon tey balaa jëlee si heure bi mu nga compte 10 internat yoo xam ne dañ naan la moom moo ko tabax loolu mooy balaa muy dugg si dara dafay fekk mu man ko ba pare dafay fekk mu man ko kon ñu ngi koy ñaanal yàlla lu tax ñu wax si moom du dara du suñ diggante moom du suñ diggante kare waaye su fekkee nit dafa nekk fii si koñ bi dem ba ànd ak kilifa mu tarbiye ko defal ko lu nekk defal ko kiraayam encouragé ko ba mën a sikar dem ba ijaasaal ko xelam dañu dara lu dul mu dikk samp fii nii li nga xam ne nii moom la sëriñ bi sant bu ko neexoon léegi mu def asaraar te moo gën a bëri xaalis nag bu ko neexoon léegi rek te kër gi du bëri ci mbir càmbar ak nga booy dañoo mën a yàqale booy taala bi li waaye di wax rek mu ne dañ lay yàqal te dañ la jëriñ dara waaye doo leen mën a génne kër gi ndax siru kër gi ñoom ñoo ko yore ñoom ñoo fay jàng alxuraan kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla indi internat yu bëri yàlla nga dem ba chaque année boo koy defee nii dafay fekk ñu naan dafa am 20 personnes wala 10 personnes yoo xam ne dañoo tari woon alxuraan dañuy mottali mbir mu nekk si commencement lay si commencement si benn lay commencé xale yëpp booy xoolee da nga xam ne si commencement jàng lañ nekk parce que yaakaar naa kenn tariwul fii lu romb wasamaayu taarix xaw ma maanaam si gàttal pour mu bañ a juum kenn tariwul lu romb xamayet wala kenn tareegul loolu duwul ne njàng mi yéex de internat day yàggagul ndax su fekkee da nga sos internat nga bëgg a jàngal xale bi iji bëgg ko jàngal ba mu yegg sadisme lu mu néew foofu mun na jël temps xam nga jàng fan lay gaawee su booy bi demee ba tollu yaas yi nga xam ne léegi mën na waxal boppam mun na bindal boppam yow da ngay noppale da ngay dikk rek ne ko fii ngay commencé fii ngay yow waxal ko ñaari yoon wala benn yoon wala mu waxal boppam nga toog waaye commencement bi foofu mu yéex dafa am ñoo xam ne dañuy toog xale boo xam ne dafa jàng ba sóoratu rahman ànd ak xale boo xam ne dafa dali jàng bees xale bi tollu rahman année bi mu jàng si 4 yisib wala 5 ki nga xam ne dafa dikk commencé jàng année bi mu jàng si benn yisib sabay mi ñu ne booy bi jàng parce que bi mu demee ba léegi benn yisib la jàng te bàyyi nañ loo xam ne nii moo gën a jafe fuuf jàng fukki yisib mooy fexe ba xale bi baat bu gis mu mën ko lire loolu mooy li gën a jafe waaye loolu kay boo ko xasee nag si xale bi sax bu fekkee ni nii temps bi dafa bëgg a dem si affaire yi nga dugg école français parce que léegi kaamil bi foog a tijji mun na jàng xam na ni muy jullee xam na leneen ak leneen na dabaatal li nga xam ne ni mooy li dëppoo ak jamono bàyyi bi ñuy wax ñoom imaam na leen dem leen jàngi daf na leen dem leen ngeen jàngi waaye du ne da ngeen di jàngi xam-xam boo xam ne nii nekkul mu ne waaye da ngeen di jàngi ngir ne da ngeen di xam diplôme ndax jamono dana ñëw diplôme rek la ñuy laajte te loolu jamono ji la gën a fës sax boo ne arab laa jàng sax dañ naan la ban diplôme nga am parce que gëmatuñ ne nit dafay toog ci daara jàng ba tere alquran jàng téere yi ba tafsir waaye daal yàlla na yàlla dimbale ñu yàlla dimbale parents xale yi ndax jotaay bi yàgg na. maa ngi tudd Bourama Diédhiou suma doom muy jàng internat mais vraiment baa ñi ñaan borom internat yàlla may ko doole lépp lu muy xalaat yàlla may ko yàlla jàppale ko parce que kontaan na trop suma doom tey bu mu taxawee di tarif di jàng alquran suma xol dafa sedd guy bilaay loolu vraiment cité Jeune Mouride yëpp ñii jëriñu seen doom parce que ñuy jàng alquran ñii xam lan mooy l'islam ñii xam lan mooy adduna parce que xam adduna mooy da ngay xale bi yóbbu ko si alquran jàng alquran au moins mun a julli kontaan na trop abbas muskana mumido kullatiya noro awalil wujudi wujudan فهو أهل الأصول والأنجال صلى الله عليه وسلم
لم يزل نوره بعين إلهي في انتقالي في الكون بعد انتقالي ثم تحل الضياء وتجلى نوره في العبد إله الآلي هذه قرور نساء يبصرن أوى لله من أجل البهاء والجمال هذا أمل قرام فالموت أولى من قرام وقالوا آل الكمال صلى الله عليه وسلم ثم أتى La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.